إلا الله لا إله إلا الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسوله المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اصطفى mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu di ziyaara Serigne Modou Gueye ak kilifa yu tedd yi teew ci barab bu tedd bi ginnaaw loolu ni ko Serigne Maam Balla Sakko dañuy sànni ay kàddu yu gàtt rek ngir barkeloo ko ci bés bii nga xam ne bés bu màgg la. ndax Serigne Touba radiyallahu anhu wàccuwaay bi ñu joxoon way juróom soxna jaaratullahi yaakaar naa ne ñëpp xam nañ ko moo tax képp ku jóg jëm Porophane ngir jëmmi yàlla ak yonent bi ngir jëmmi Serigne Touba ak soxna jaara war nga jàngat lu waral xew-xew bu màgg bi ba nit ñi du jógee fu ne ci àdduna di ko bëgg a teewe xam ngeen ne soxna jaaratullahi aw turam mooy Maryam ci luxatu sarayaaniya muy làngoo xewoon ca jamono ja way juru yonent yàlla Isaa doon dund lim daan tekki mooy jaamukatu yàlla kon soxna jaaratullahi bu ñu ko tuddee sayyidatuna Maryam moom it mu nekk jaariyatullah di jaamu bi yàlla ndax xam nañ ne mboolem lu yàlla bind nangoo bañ a fi nekk waaye ñëpp ay jaami yàlla lañ ñi nangu nag nangu ba yàlla nangul leen tuddee leen ay jaamam ñooñu dañoo nekk ci maqaama ak wàccuwaay bu kawe moo tax Iblis noonu bi yàlla ba keroog bi muy wax boromam bi muy wax ak yàlla ne ko pare naa pour sànq say jaam réeral leen yóbbu leen safara yàlla am ñum bar ne ko ñii ñoom samay jaami bopp lañ mënut ñoom dara inna ibadi laysa laka alayhim sultaan kon soxna jaaratullah bu bokkee ci jaami yàlla yooyu ba tur ñu topp ko muy jaariyatullah di wàccuwaay bu kawe nag dem ba mujj doon jaaratullah muy dëkkandoo yàlla loolu maqaama la ak ngëneel loo xam ne maqaama mënu koo féete kaw ndax kat lislaam yàgg na junni at ak ay téeméer boobu ba léegi cër bu ne yàlla joxe na ko waaye doon dëkkandoo yàlla lu néew lañ ko gis bindikat yi di ko bind soxna jaara di jaaratullah comme ni Serigne Touba ci boppam nekkee dëkkandoo yàlla waxal ko boppam ne jaawartullaha dëkkaale naa ak yàlla jaawartullaha bi kitaabihi ila duxuli jannata maa ngi dëkk ak yàlla te li ma may ma dëkk ak moom mooy téeréem bi liggéey ci téeréem bii alquran muy buum gi yàlla wàccee digal jaam ñépp nañ ci jàpp ndax bés nga ñëw mu xëcc ko delloo ko fa moom kum fekkuloon mu jàpp dana doy waar lool ci la sëriñ bi wax ne moom ci la nekkee dëkkandooru yàlla kon soxna jaaratullahi dundam ci zaahir ay at yu néew la waaye liggéeyal na yàlla liggéey bu rëy boo xam ne la ko seede dëgg-dëgg mooy ñaari turam yu mag yooyu jaariyatullahi ak jaaratullahi nekk jaamu bi yàlla bu yàlla nangu ak njaamam waaye di jaamu yàlla ba dëkk ak moom léppam di yàlla moo tax Serigne Touba fonk gi mu ko fonkoon la koy tegtale mooy la mu njëkk bind bokk na ci li Serigne Touba njëkk bind ci xalima am na ñu wax ne sax moom la njëkk bind mooy xasida ak seen diini cosaan la mahbubi la woon gannaaw gi la soppeeku door a doon seen diini waaye ca biir muy ñaan di ñaanal mboolem jullit ak fu ñu mën a nekk ci kaw suuf ndax Serigne Touba moom
dafa fekk l'islam jàppee ko ab tool jàpp ne moom mooy jëwriñ gi lu waaye def ci l'islam rek moom ngay dimbale. am na nitu yàlla bu ñu xam bu dëkkoon Misra Égypte yàlla may ko kashf jamono di dox ba mu yëg ne balaa ak musiba mu réy yi bëgg a wàcc ci dëkk bi yàlla xamal ko ci lu leer mu gàddaay ànd ak njabootam ànd ak ay taalibeem génn dëkk ba dem ba balaa bi bu ñëwee du leen fa fekk. waaye Serigne Touba nekk na Mauritanie yàlla xamal ko balaa bu rëy bu war a wàcc ci nit ñi ci jullit ñi mu ñaan yàlla ne ko balaa boobu bu ñëwee na tegu ci sama kaw te ñëpp mucc këlee baax na lool yëg na musibaa yi ñëw mu daw dawal ak njabootam waaye kii yëg na musibaa yi ñëw mooy naa ko yoru te ñëpp mucc kii mooy Serigne Touba radiyallahu anhu. moo tax boo demee ci seen diidi googu nga xam ne moom la njëkk bind ñaan fa ñaan yu rëy te jagleel ko jullit ñëpp ñuy fekk mu naan wa najjini wa jami'ul muslimina ma'an yàlla musal ma waaye musalal mbooloo mi jullit musalal jullit yëpp ak fu ñu mën a nekk ci kaw suuf. xam nga bi mu ñaanee musalal jullit ñëpp soxna Jaaratu Laay kenn jiituwu ko ca waaye mu jagleel ko wa najji waalidati amina yàllaahu yàlla sama way juru jigéen wa musal ko la des ca xasiida yëpp mu jagleel ko ay ñaan yu rëy rëy waxfir lana wa laha wastur maaibana waltuf bina wa biha fil hawli yàllaahu loolu bind la bu rëy rëy boo xam ne képp kuy ñëw Porokhane war nga koy bàyyi xel mooy soxna Jaara moo doon kan ak liggéey ban ñu liggéeyal yàlla ba Serigne Touba li cër bi rëy rëy mu bàyyi ko xel bàyyi xel gu toll nii nga xam ne li ñu tuddee birrul waalidayn mën nañ koo jàngat bu baax a baax ci mbindam sëriñ boobu jëmee ko ci soxna su tedd fii. kon sëriñ Maam Balla ñuy jéggulu kilifa yi bëgg ñoo guddal jotaay bi sëriñ Modou Gueye ñi li nga wax ci moom wax dëgg yàlla bi ñu xamante yàggul waaye xam nañ am nañ yaqin ci ne moom mi ngi liggéeyal sëriñ Touba ci taalibe yi mi ngi liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xeet bi mi ngi liggéeyal yàlla ci jaam bi yàlla na yàlla doole yàggal liggéey boobu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. La